أنت الرسول سيد السادات أنت النبي صاحب الدرجات أنت الرسول سيد السادات أنت النبي صاحب الدرجات صلى عليك منزل البركات وهو الإله قابل التوبات يا محمد رسول الله يا دوم آمنة وعبد الله يالنما يالا ينكوال مويلا محمد yow géeru géer ñi yow mi gën fa Yàlla ay yonent bee nel baara baani naam nga wax ma way la wallahi tallahi de kon ma way la yow doomi Abdullahi sopp naa la sag bondu tee manaa la bëgg naa la yow doomi Abdullahi sopp naa la sag bondu tee manaa la bëgg naa la alhamdulillahi ma sant Yàlla njëgug cofeel gi ñëw ci man lu rëy la سفيعنا بإذنه رب العالمين لي أي بروم فأنت خير العالمين أي ينتبه قلباني ينبه بغنا لا خل مانغني خلاتي لب يولا ينتبه سمك فيل ci yow la may misaale ni weenu nday ca doom ja deema xoole ay Mustafa sama cofeel ci yow la may misaale Muhammad ni weenu nday ca doom ja deema xoole sawaaji yaa di xayrul mursaliina xaatimul anbiyaa yaa ilamiina yow yaa defoon israaji wal mihraaji fawqal buraaqi del si dib alxaaji badat bi mawlidin nabi yisiina moo taaralaat makkata ak madina jamaalu mustafa huwa dalilu luy teg taleg rafet ci moom la dellu jamaalu mustafa huwa dalilu yonen luy teg taleg rafet ci moom la dellu li tax ma naa la man de bëgg naa la yonen salla alayka allahu sopp naa la ngoy naa la taamu naa la topp naa la def naa la waay yonen bi jàpp naa la gëm naa la doy loola te wóolu naa la yonen yaakaar la julli naa te salmalal la hubbi ilayka saahibal anwaari yonen
day nga ma sëkk an sawil asraari ubbil ma buntu yaa muril mbalaan ya sarax ma sang bi ma gis sa leer ya ubbil ma buntu ya muril mbalaan yi sarax ma sang bi ma gis sa leer ya yow yaay Muhammadu rasulillahi alayka xayru salawaatillahi man baara maay Muhammadul Amine sag bëgg man ci way wila ko yéene man baara maay Muhammadul Amine sag bëgg man ci way wila ko yéene fi laay tëjee te daanale amina yenen amina amina ne leen amina